Abu Muhammad benn borom kër la woon mu dem jënd xaram bi tabaski gi jubsee pour tabaskee ko ak ay famem bi mu ñëwee ba koy wàcc ci oto bi xar mi rëcc dugg ci kër benn dëkkandoom bu jigéen dëkkandoo bi nag jëkkëram dafa faatu bàyyi ko ak ay xale bi xar mi duggee mu jiital ko di ko topp daal bëgg koo jàpp mu dugg ci kër googu soxna si moom bi mu gisee mu jiital ko dugg ci kër gi rek mu jàpp ne Abu Muhammad dafa ñëw pour may ko xar mi pour sarax ko mu gis mu koy jiital mu ñëw rek mu tàmbali ñaan di ko ñaanal lii nga ñu defal de yàlla rek moo la mën a fay de yal na la yàlla fay ci xar mii nga xam ne moom nga ñu andil mu ne tekk ba mu yàgg mu daal di ree ku ndaw daan ne ko yàlla nañu yàlla dimbali plaisir la ci man ma jox leen xar mii ngeen tabaskee ko. Abu Muhammad daal di génn ci kër gi pour ñibbi bi mu génnee ba ci buntu kër gi mu daal di tàllal ay loxoom ñaan yàlla ne ko yàlla maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama jëf ju rafet ji nga xam ne moom laa def te defe ko yéene ju sell yéene ju dëggu. Abu Muhammad daa dugg ci këram bi mu duggee soxna waa yow ana xar mi nga xam ne moom nga waroon a jëndi pour ñu tabaskee ko ñun ñëpp ñu ngi toogoon di la xaar de moom nga ñëw dellu see ak loxoy neen. waaye Abu Muhammad moom waxul dara dafa dem rek jubali néegam daal di tëdd bi mu tëddee ba xaaju guddi mu daal di jóg daal di ñaan yàlla ne ko yàlla de sama jëf jéema def muy jëf ju baax yàlla nag ma ko nangul waaye yàlla nag ma mën a yombalal ma mën a amaat meneen xar mën a jëndaat meneen xar. ca suba ga ba mu xëyee suba mu daal di jubal ca daral ga pour jënd am xar waaye nag mi ngi yor ab som mu ngi yor ci xaalis loo xam ne moom leer na ko ne li mu bëgg xar mi mu bëgg mënu ko cee am. bi mu ñëwee di waxaale xar mi jaaykat bi ne ko xar mi yaa ko moom jëlal sa moomeel la doo ci fay 0 franc yaa ko moom mu jàpp ne jaaykat bi day kaf rek day wax ak moom noonu rek da koy tooñ mu ne ko waaye wax ma prix bi waaye jaaykat bi wax ko même lim ko waxoon ne ko dama néseroon tey jii ci fajar dama jëloon engagement sama digganteeg yàlla ne ko sama client bi njëkk a ñëw xar mi muy jënd si dama ko koy may kon xar mi yaa ko moom te doo ci fay dërëm yaa ko moom. kon liñ mën a jàng ci histoire boobu mooy alal saraxe wàññiwu ko waaye da koy gën a barkeel da koy gën a baril. di ci jàngate tamit li yàlla waxoon ne lépp loo xam ne da ngeen koo joxe te yàlla tax yàlla moo leen koy remplacer leneen yàlla mooy ut lu ko uutu jox leen ko. di ci jàngate tamit li yàlla waxoon ne defal lu baax dimbali ñi nga xam ne ay jirim lañ loolu de mu ne lu baax la aw yiw la. kon ñi nga xam ne yàlla daf leen dénk doole daf leen dénk am nañ xam ne li leen yàlla jox ab dénkaane la rek dénkaane ba nag nañ ko rafetal liñ koy rafetale mooy di ci dimbali ñi nga xam ne dañoo néew doole rawatina ci bis yi nga xam ne bis feet la nga xam ne ñëpp dañoo war a kontaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah.